السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم يا أحبائي الكرام؟ آه، معكم أخوكم قمة جاو من قناة أبرون ديلان أولف. أوكي، مرحبا بكم من جديد في درس جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخوتي أخواتي. ñu ngi leen nuyu di leen ziara ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm di leen dalalaat ci seen beneen bindub arab ci jàng arab ci wolof. Voilà, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Gumba Jaw ci apprendre des langues en wolof. bu ko defee ñëwaat ja incha allah jox leen ci ay ibarat yoo xam ne si da ngeen ko soxlawoo ci seen jàngum arab. waa ginnaaw loolu di dalal gaa yi doog a ñëw ñëpp di wax kër gi seen kër la marhaban bikum ahlan wa sahlan. voilà di wax gaa yi abonné gu ñoom tamit ñu abonné voilà dana ci baax jàpp ci liggéey bi ok. ok, n'oubliez pas de vous abonner les gars. la تنسوا الاشتراك. okay, so هيا نبدأ. أين ذهبت اليوم؟ أين ذهبت اليوم؟ أين ذهبت اليوم mooy fan nga demoon tey foo demoon tey bu dee ki ngay waxal góor la danga naan ko zahabta, bu dee jigéen ngay waxal nga ne ko zahabti. ok, donc parce que arab dafay def maanaam xàjjale diggante góor ak jigéen. voilà donc bu fekkente ne Moodu ngay waxal masal danga naan ko ayna dhahabta al yawma yaa Moodu. ayna zahabta al yawma yaa Moodu bu dee Faatu ngay waxal wala Roqeya masala nga ne ko ayna zahabti al yawma yaa Fatima. ayna mooy fan, al yawma mooy tey. ok, donc ayna dhahabta al yawm. ayna dhahabta al yawm mu ngi yee ci verbe bi jëf ci mooy verbe zahaba yazhabu mooy dem ale. tontu bi mën a nekk dhahabtu ila Dakar. dhahabtu ila Dakara. dhahabtu ila Dakara mooy dama demoon Dakar. Dakar laa demoon naa. dhahabtu bu leen xoolee ni fi'lu bi wala jëf ji mi ngi nekk ci passé lu jàll maanaam fi'lu maadi. ok, dhahabtu demoon naa ila Dakara jëm ca Dakar donc mooy ci wolof rek demoon naa Dakar wala dama demoon Dakar. dhahabtu ila Dakara. dhahabtu ila Dakar. ماذا اشتريت؟ ماذا اشتريت؟ ماذا اشتريت bu dee ki ngay waxal jigéen la nga naan ko ماذا اشتريت. ماذا اشتريت. ماذا mooy lan. wala ishtara mooy maam jënd. ishtara yashtari donc ماذا اشتريت mooy lan nga jënd loo jënd. ماذا اشتريت يا مودو. ماذا اشتريت يا فاطمة. ماذا اشتريت lan nga jënd loo jënd. اشتريت ملابس جديدة. اشتريت mooy jënd naa malabisa ay yére jadidatan yu yees. wala maanaam yére yu yees laa jënd wala jënd naa yére yu yees. ok, ishtaraytu malabisa jadidatan mooy yu yees yére yu yees malabisa jadida. ishtaraytu malabisa jadida. ayna darajatuka. ayna darajatuka ana sa welo ba. fan la nekk. ayna mooy fan. ana ba tey ayna darajatuka ana sa welo ba fan la nekk daal. bu dee jigéen ngay waxa danga naan ko ayna darajatuki. ayna darajatuk donc darajatun mooy welo. darajatun mooy vélo ci français. ayna darajatuka. ayna darajatuki
tontu bu daan ne ko laqad bi'tuha bu la neexee laqad bi mën nga ci bañ a boole nga daan ne rek bi'tuha wala ba tey waaye tamit ba tey boo ko waxee du ci yàq dara laqad bi'tuha wala nga ne bi'tuha rek bi'tuha mooy jaay naa ko bu leen xoolee ne xëy gi mi ngi dellu ci ca welo ba parce que li tax mooy welo ci arab maanaam jigéen la moo tax dañ koy jigéenal moo tax mu ne ko bi'tuha bu doon góor la mu zakkar danaan bi'tuhu waaw parce que laaj bi na la woon ayna darajatuka mu ne ko laqad bi'tuha laqad bi'tuha jaay naa ko mi ngi jóge ci verbe ba'a yabi'u laqad bi'tuha jaay naa ko bi'tu al manzila li walidi bi'tu jaay naa al manzila kër ga li walidi sama baay maanaam daal jaay naa kër ga sama baay wala kër ga jaay naa ko sama baay noo ko tëggee baax na donc bi'tu mooy jaay naa fi'lu maadi ba'a la jóge yabi'u bi'tu jaay naa al manzila kër ga li walidi sama baay donc sama baay laa jaay kër ga wala kër ga jaay naa ko sama baay jaay naa kër ga sama baay bi'tul manzila li walidi bi'tul manzila li walidi laa tuxbirhu ahadan laa tuxbirhu ahadan mooy bul ko wax kenn laa tuxbirhu ahadan bul ko wax kenn maanaam mbir mi bu ko wax kenn daal laa tuxbirhu ahadan masalan laa tuxbirul amra li ahadin laa tuxbirhu ahadan laa tuxbirhu ahada laa tuxbirhu ahadan ana haqqan wala nga ne ana fi'lan uqaddiru musaadatuka ana haqqan wala nga ana fi'lan uqaddiru musaadatuka wala musaadatuki mooy lañ ci wolof daal rafetlu naa lool sa ndimbal wala maa ngi rafetlu sa ndimbal bu baax a baax maa ngi rafetlu bu baax a baax sa ndimbal ana haqqan wala ana fi'lan uqaddiru musaadatuka ana haqqan ana fi'lan uqaddiru musaadatuki ana haqqan uqaddiru musaadatuk ana fi'lan uqaddiru musaadatuk laa ba'sa comme bi nit benn wax nga nit wax benn affaire nga ne ko amul solo amul problème laa ba'sa aw laa mushkila laa mushkila wala amul mushkila laa ba'sa laa ba's laa mushkila laa mushkila laa ba's amul solo amul solo laa ba's laa mushkila ayumkinuna an nabda'a ayumkinuna an nabda'a ayumkinuna an nabda'a mooy ndax mën nanoo tàmbali léegi mën nañoo tàmbali donc boo ci dugal léegi da ngay yokk al aan ayumkinuna an nabda al aan wala ayumkinuna an nabda al aan ndax mën nanoo tàmbali léegi al aan mooy léegi ok donc ayumkinuna wala nga ne ayumkinuna al bad al aan ba tey wala hal nastati'u la jox baax na ayumkinuna an nabda al aan ndax mën nanoo tàmbali léegi awaddu an ashtariya kitaaban awaddu an ashtariya kitaaban mooy dama bëggoona jënd ab téere awaddu an ashtariya kitaaban dama bëggoona jënd ab téere ayyu naw'in min al kitaab ayyu naw'in min al kitaab ayyu naw'in min al kitaab ban xeetu téere naw'u mooy xeet ayyu mooy ban ayyu naw'in min al kitaab ban xeetu téere ana mut'abun
ana mutaabun mooy man dama sonn wala dama sonn. bu dee ki wax góor la danga naan ana mutaabun. bu dee yow muy wax jigéen nga danga naan ana mutaabatun. ana mutaabatun. ana mutaab. ana mutaabatun. ana mutaab. ana mutaaba. man dama sonn. safaan bi mooy lastu mutaaban. bu dee ki wax góor la danga naan lastu mutaaban. lastu mutaaban sonnuma. bu dee jigéen mooy waxte naan lastu mutaabatan. lastu mutaabatan mooy ci wolof rek wolof amul xàjjale góoru jigéen foofu danaan sonnuma rek wala sonnuma. lastu mutaaba. lastu mutaaba. laqad xaraja. laqad xaraja. laqad xaraja wala nga ne xaraja rek mooy génn na. bu dee ki wax góor la bu dee ki génn maanaam góor la xaraja. bu dee ki génn jigéen la danga naan xarajat. masal nga naan xaraja moodu waaye xarajat faatu wala xarajat roqaya xarajat aminata. ok aminatu. laqad xaraja. laqad xaraja. laqad xarajat génn na. génn na. génn na. taala huna. taala huna. taala huna mooy kaay fii. kaay fii. ok kaay fii. taala huna kaay fii. taala kaay fii. bu dee ki nga waxal jigéen la nga bëgg wax kaay fii ci arab danga naan ko taalay. taalay. taala huna kaay fii. taala huna yaa moodu. taalay huna yaa faatu. kaay fii. ok jaay abonné like et partager les vidéos dina ci baax. ok shukran lakum ala al mushahada ya ikhwati wa ahibai الكرام إن شاء الله مع السلامة في أمان الله.